sàkketoo ci yalwaan lu silwiise tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen poos jël bor yëpp gàll suñu loos kon fii ñu toll tey ñoom laa koy jiiñ billahi samil alim min sharri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuggee ci këru kilifa diine yépp di ñaanal sunu kilifa yi yàlla yàlla guddal seen fan wéral leen bàyyi leen fi noonu la ñuy nuyoo Cheikh Ahmed Fadil Aydara waaye noonu la ñuy nuyoo Serigne Mountakha waaye Serigne Mbaye Sy Mansour ak mbooleem koo xamante ni bi xalifa généraux nga ci biir réew mi waaye nag noonu la ñuy demee ci hôpital yi ñaanal leen yàlla wér waaye ñi caabi féete ginnaaw yàlla na yàlla génne leen kon nag mbokk mi tey émission bi nga xamante ni bi tey ñu tuddee ko visitu ki nga xam ni moo di Akassa Samb ak Moustapha Mbaye ñu dem seeti ki nga xamante ni bi moo di Gambien dinañ ci ñëw insha allahu waaye laata loolu ñu dalal sunu invité yi ci sama ndeyjoor ñoo ngi dalal ki nga xamante ni bi mooy Serigne Khadim di nu koo xamante ni bi kenn dootu ko présenté ci réew mi ñu nekk ndax miin ngeen ko ci écran yi waaye rawatina kër gii nag këram la duñ ko fi dalal ci këram la ñëw muy koo xam ni boroom xam-xam la ñu xam ko lool ci waxtaane Serigne Saliou waaye nag mu yaakaarul pour Serigne Saliou waaye nag ci sama càmmoñ ñu dalal ki nga xamante ni bi moo di géwélu nabi géwélu nabi nag bu toogee ci plateau sopp na bi kon loolu wàcc na mu rek bër dong lay doon géwélu nabi tey ñu am mbégte dalal ko mu nekk koo xamante ni communicateur traditionnel la waaye ba tey mu am métier nag yor atelier lu mu sol lu mu rafet moo ko ñaw ba ci li ngeen gis ma sol moo ko ñaw mu rafet lool nekk koo xamante ni bii poso masinam fu mu jaar ba daame ne ba jàll faaw na xoolaat ko képp kuy ndaanaan ci réew mi rek solol na la waaye laata loolu damay nuyu géwélu nabi ci sama càmmoñ mu ubbi géwélu nabi nuyu naa la aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di wax asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu waa àddina bi yëpp waaye di jiital suñu nuyoo Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi wéral ko ba mbooleem naa li nga xam si yéene na ko liggéeyal dini lislaam mu defe ko nu mu ko soobe du nuyu mbokkam ma Serigne Amdi Khady Fall mi fi toogaayu maam Seeraay ma Fall di ko ñaanal mbooleem lu mu yéenee liggéeyal yoon wi mu defe ko nu mu ko soobee di dem ba gaawaan di nuyu sama bunt ci yoon wi Serigne Asfale Mbacké moom Serigne Mor Fati Mbacké moom maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm di ci toftal suñu baay suñu Serigne Mamadou Diop Gambie mi nga xam ni tey suñu jataay ak suñu teewaay lépp rek saa borom ci moom la ko jaarale sopp na bi jërëjëf sopp na bi géwélu Seyduna Muhammad yaakaar naa ne géwél yépp doon ci géwélu nabi yaakaar naa moo gën a riche ndax Cheikhul Khadim comme raw fa la la rawee waaye nag nee naa leen maa ngi ñëw ci jëmm ju tedd joo xamante ne bi kenn dootu ko présenté muy Serigne Khadim Serigne Khadim nag nee naa leen réew mii nu nekk miin nañu ko rawatina ci écran yi muy wax lu baax télé yi bëgg lu baax lépp ñu leen di déglu ci lu baax toog na fa te invité nañ ko fa Serigne Khadim ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. waaleykum salaam wa rahmatullah allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli jërëjëfe Serigne Saliou sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasit barayi jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sopp nabi ñoo ngi lay siyaare bu baax di siyaare géwalu nabi mu mel ni tey sunu plateau bi dafa ala dawme ndax sopp nabi bu toogee ak géwalu nabi toog Serigne Khadim wa kaana ñu fas yéene waxtaane ci wàccaayu màggal gi waxtaane itam ci kenn ku baax ci biir réew mi ñu koy wax Baye Diop Gambien moom Serigne Saliou balay booba nag maa ngi ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Seexul Khadim noonu laa koy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall yàlla sama borom bi diis la ko gann yan bi tam attan ko ci doolee maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di siyaar sama bunt ci yoon wi muy Serigne Alhaji Mbacké Serigne Alhaji Mbacké moom Serigne Moustapha Hafsa moom soxna mooy moom Serigne Saliou maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak kattan gu bari ci barkeb Serigne Touba noonu laay ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Cheikh Say Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Sohaibou Serigne Cheikh Say moom Serigne Sohaibou noo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ànd ak kattan lool ci barkeb Serigne Touba ak taawam bu baax bi di soxna moomi di ñaanal rakkam ja Serigne Abdou Lahad bu baax waaye Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Say jàmbaari l'islam ma taxawlu nag ci Serigne Saliou Cheikh Say sama xarit sama kilifa sama Serigne yal na yàlla sàmm ko
te rof ko kattan ci barkeb Sëriñ Tuubaa. mbokk yi ni leen ko sopp na bi waxee rek ñoo ngi ci chaîne bu mag bu kawe bii di GTV 72 fii ci Géejawaay mu nekk télé boo xam ne mboolem réew mi ñu ngi koy bàyyi xel ñu ñëwati ci jël sunu kàddu di ci addu fas yéene waxtaan ci waxtaan wu am solo wi kon insha allahu rabbi rek ba ca kanam ñu del si jërëjëf sëriñ Xaadim wa kaana haqqan yaakaar naa ni li nga askanalee sa bopp lu am solo la ndax wa kaana haqqan li ci nekk ci ay njariñ waaye Sëriñ Tuubaa daxañ ko ci yaakaar naa ni jëmm ju ko askanale boppam moom xam na njariñ yooya ba tax mu askanale ko boppam ndax nag xasida yi fi nekk bari na lu tax nga taamu wa kaana haqqan loolu dinañ ci ñëw ci biir émission bi insha allahu taala géwlu nabi tamit dinañu ñëw li waral géwlu nabi waaye nag laataa loolu olof dafay faral di wax ni ku ko def ku ne ku ko wax la bëgg man lam yaskuru naasa laa yaskurullah jëmm ju tedd joo xamante ni bi réew mi ñu ne ba bitim réew kenn dootu ko présenté muy Baye Diop Gambien nekk koo xamante ni bi ndawal Serigne Saliou la yaakaaru Serigne Moussa Saliou mi ni jooyta noppeegul waaye nag jël léppam dëxañaat ko ci Serigne Cheikh Serigne Saliou wa ko ni woon fesalal sëg murit fesal li nga doon ndax yow kat murit saadiq nga mu koy doxee di ko waxee nekk nit koo xamante ni bii nitu social la fële ca marché ba di marché bu bees mais wala maire ya fa nekk di jaay taabal muy borom jën ya muy borom ndugg ya muy borom fëgg jaay ya ñépp moo leen di daggal ay tisi lu mën a xew ñenn ñi mu leen di jox dépense këram di fees dell muy joxe dépense di dimbali nit ñi ci social kooku lañ war a waxtaanee tey waaye nag ak ngan gi nga xam ni jàngkat bu mag bu tedd boobu nga xam ni du gagné di moom n'importe qui de muy ak sa samba ak kan Moustapha Mbaye sunu baay bu baax boobu dem nañ gane ji Baye Diop Gambien mu teral leen ndax moom teraanga képp la xam ndax moom day dagg di maye waaye di dagg di joxe kooku ci lañ ko xam dinañ ñëw ci moom ak wàccaayu màggal gi naka la ñu war a waajee ndax këram la ñu war a samp GTV 72 sunu plateau yi am solo yooyu këram la ñu war a ànd ak moom ci màggal gi insha allahu rabbi ñi bëggoon ñëpp ñàkk nan bii yoon Baye Diop Gambien moo ko gañee ndax ñi woote woon bari na waaye nag moo ko fa am waaye laataa loolu damay ñëw ci ki nga xamante ni bi safar lan jëm màggal lanu jëm Sëriñ Tuubaa kat moo waxoon ni xaratu yowma sabti saamin al afar bi xidmatin muxtaari fii sahri safar loolu loo ma ciy tojal laata ñu dugg ci jataay jërëjëf sopp na bi noo ngi lay siyaarewaat di am mbégte mu yaatu ci kilifa gi nga tudd léegi muy Baye Diop Gambien miinun ko lool xamuñ ko lool ndeysaan waaye wama sahid naa ilaa bi ma alim naa arab yi dañ ne nit day seede lu mu xam dëgg la de waaye danaa ci ñëw ca kanam wax gin wax ne tudd ko tudd Serigne Saliou booba laa ko bëgg te gisaguma ko allahu akbar ndax man damaa am sansu bokk ci ñi Serigne Saliou yaral boppam maa ngi tabbi ci loxoy Serigne Saliou 1993 képp ku am cër ci Serigne Saliou jàmbaar nga allahu akbar waaye tudd gën ko tudd sëñ Moustapha Saliou dama ci am mbégte xam gi ma xam ne Serigne Moustapha Saliou du ànd ak cuune déedéet Serigne Moustapha Saliou du jaxasoog n'importe qui koo gis ñu ne la sëñ Moustapha Saliou fonkoon na ko boo jaxasoog moom comme fulla la ku xam boppam la dëgg la koo dégg ñu ne la sëñ Moustapha Saliou amoon na fu mu ko teg boo ko jàppee ba ci biir xamal ne ku am personnalité la waaye ku gëm la muy def la ndax sëñ Moustapha Saliou kat menn mandarga la am muy daa bëgg Sëriñ Tuubaa te yemalewu kook dara kon du jàpp ku bëggul Sëriñ Tuubaa Baye Diop Gambien yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gën a tinul boppam te yokk ay amiin yaa rabbal aalamiin mu mel ni sopp na bi da nga maa laaj lu jëm ci wàccaayu safar ak lu jëm ci màggal gi buñ tolloo fii tembe nag xel yépp dafay dem ci màggalu sëñ Bamba gi ndax at mu bees min dugg tàmbali at mu bees bi ak weeru muharam weer wi jeex na bañ dugg weeru safar te buñ tàbbee ci weeru safar buñ ci amee fukki fan ak juróom-ñett dafa mel ni ci la ñuy màggal kon weer wi nga xam ne jeex na wala mi ngi ci jeexantal li ñuy dugg weeru safar mbooleem murid yi mbooleem julit ñi mbooleem lislaam seen xel day dem ci bis boobee Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la su bis bi ak seetee nag ma sant la yàlla màggal nag Sëriñ Tuubaa da koo wootee waaye murid yi war a xam ana nan lañ ko wootee ni ñu wootee màggal mooy na Sëriñ Tuubaa digle woon ci gàmm ta'zimu bi sunnati yaquduna li jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin muazami sëriñ bi dafa wax ne guddi gàmm nañ ko def te teg ko ci sunna sunna mooy lépp lu diine nangu dagan na ca rawatina lu diine nangu ñu lekk ko rawatina lu diine bëgg nit ki di ko wax ci aw làmmiñam muy tudd yàlla
julli ci yonent bi salaay salaam la ci jiitu mooy jàng alxuraan ak jàng mboolem xas day Sëriñ Tuubaa yi joxe aw ñam leer ko jullit ñi waaye sant Sëriñ Tuubaa ba yëg ne danga ko war a sant la yàlla kon buñ tollee ci jamono ji xel yépp di waajal safar yi mu mel ni dimanche bi di ñëw incha allah mooy tolloog premier safar murid yi jamono ji seen yaram daa tàng lool fi mu ne nii seen yaram dafa tàng ngir Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne Tabaski kat lu tedd la lu màgg la lu baax la ndigalul suñu borom la bokk ci sunal mu akada na ngeen ko fonk te jàpp ko na ngeen ko kawel te defee li leen ci yàlla sant lépp waaye yéen ñi aju ci man màggal moo gën ci yéen Tabaski dëgg la de loolee nag war naa tax ñu xam ne màggal gii mbirum Sëriñ Tuubaa la waaye jëfi Sëriñ Tuubaa la man ma am sens bokk ci ñi Sëriñ Saaliw yaral boppam ma xamoon Sëriñ Saaliw wax jëm daan wax jëmee ci màggal gi dafa wax ne bu ñaar dëkkee ci barab kii gën a fonk màggal gi keneen ci mel ni lu ci waye di nee na ki ko gën a fonk duñ teggi bëtam di gis li muy rawee ki mu fonkuwut ba fa saa di taxaw daa di waxoon ne màggal gi nag bu terootee doomu aadama bu ne war ngaa yëg ne màggal gi mooy waaj a ñëw loola kon lañ cey dëgmal rek mooy safar gi mboolem murid yi mboolem jullit yi ñu ngi waaj jëm ci màggaluk Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbégte la su accepté nag ma sant la yàlla biñ demee ba sëñ Modou Moustapha nekk fi doon fi Sëriñ Tuubaa ba jóge fi Sëriñ Fàllu ñëw fi doon jàmbaari lislaam daan ne man Sëriñ Fàllu damay dagaan mboolem jullit ñi mboolem murid yi fu waay mën a nekk Sëriñ Tuubaa daa waxoon nañ ko sant la yàlla waaye man Sëriñ Fàllu woo naa murid yi woo jullit yi nañ koy defee ci pàkk bi di Tuubaa kon màggal gi day mel ni Tuubaa la gën a amee solo Tuubaa la gën a diise Tuubaa la gën a luure waaye safar yi nu jëm réew mi di ci doxalin yu am solo muy bu jegesee ku doonul jullit sax day yëg ne bisub Sëriñ Tuubaa bi la ñuy waaj waxuma jullit ñi ku doonul jullit day yëg ne Sëriñ Tuubaa la ñuy waaj waaye nag sopp na bi dinaa ci joxe benn genre lu may sensibiliser nit ñi ñu xam ne géwalu na bi waaw suñu xarit buñ jëloon mbooleem giléem yi nekk ci àdduna bi mbooleem nag yi nekk ci àdduna bi mbooleem xar yi nekk ci àdduna bi rey ko ban jeex tàkk taxul ñu def àqi màggal la ilaha illallah dëgg la de buñ jëloon alal ji ci banque yépp vidé ko ba kenn yoratut alal ñu def ko ci màggal gi du taxul ñu def àqi màggal wallaay dëgg la est-ce que buñ jëloon mbooleem lu ñu xam ci teraanga ci lu dagan def ko ci màggal gi ba amatul lu ñu xam ci teraanga taxul ñu def àqi màggal ndax lan Seexul Xadiim borom tukki bu rëy bi ak borom ndam yeeg grade yi lim daj ci tukki bi ñun mënaguñ ko koo defal ci màggal gi nabaxtukum mahan ala kaddin bada li xable an ara ridan mu abada Seexul Xadiim lim daj ci coono ak i nattu fi mu jaar xel mënu koo jàpp ab xol mënu koo takk ngir metti ak i tartar kon loolee bu ko sacrifié ngir suñ jëmm yi ñun luñ def doyul wallahi dëgg la nan gore te sant Ahmadu te kennal ko waaye nan gore te waaj ba mel ni malade bu jëm ci koy faj te xam ne Touba mooy barab ba fajukaay képp la ku dem texe ku agraw kon ñi ngi wàcce sunu kaddu fas yéene rek del si waat ci yu am solo yi rek jëm ci màggal gi insha allah rabbi alhamdulilahi mbokk ma dégg ngeen ko bakk bi daanu na nee na no kat cin bu naree neex bu baxee dee xëy Sëriñ Xaadim fi mu daanee rek ñun neex na ndax nee na nanu waaj te yaakaar naa ni murit ñépp noppi nañu ndax nag màggal gi bu teroo yaakaar naa ni amatuñu benn bëgg-bëgg lu dul màggaluk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi defaluñ ko de sunu bopp lañ koy defal ndax ñoo cay defaroo ñoo cay jege ndax sëñ bi moom jag na ba noppi defaru na ba noppi fekk saa di taxaw waaye géwlu na bi ñu jëm ci jëmm joo xamante ni bii ndax Baye Diop Gambie jàmbaari Sëriñ Tuubaa jooju jàmbaari Sëriñ Saliou waaye yaakaaroon Sëriñ Moustapha Saliou mu làq loolu yàggul ñu koy jaale mu jëlaat léppam jébbalaat ko Sëriñ Cheikh wan ko ni yaay bàyyi yaay sëriñ yaay lépp amuñu benn gis-gis sa gis-gis la ñuy gisee sa kàddu la ñuy waxee say tànk la ñuy doxee sa jëf la ñuy jëwettali ko Baye Diop Gambie nekk koo xamante ni bii réew mi kenn dootu ko présenté kenn ci mbaaxam ci tabeem ci socialam ci bëgg Sëriñ Tuubaa loo ñu mën a wax ci moom jërëjëf sopp na bi di siyaarewaat Sëriñ Xaadim wa kanaaxan amaat mbégte si ni mu ubbee jataay bi nga xam ni Sëñ Bàmba ki tax nga gën koo wër te gën jaamu ko sang la ndeysaan ku la fi may ka ko may kookee ka ko may la mu yor Sëñ Bàmba la léegi bi nga nee bu ñu reyoon nag ya giléem yi ci àdduna bi lépp taxul ñu jot ak màggal sa yaakaar ja waaye suñu yaakaar ja Sëriñ Saaliw wax na ko te ku nekkoon nag Sëriñ Saaliw xam ni bu màggal musaana jot mu miraasu foofu lépp def ko ci bisu Sëñ Bàmba bi
ndax xam ni waxuma la defaru murid waaye defaru jaam yëpp mi ngi ci màggal gi moo tax ma ni ku dagg mburu ku ne sëpp ko ci soos su war ngaa wax jërëjëf sëñ Bamba waaw laay dëgg la wallaay moo ñu dimbali ba lay si buri sëriñ Mbàkke maanaam xaadim mi si taaw yu baax yi waaye sopp na bi danga maa laaj ci jàmbaar as gor nit ku bari yërmande ndeysaan nit ku am diine di Mamadou Diop Baye Diop Gambie mu sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou nga xam ni ak bëgg sëriñ Saliou ak bëgg sëriñ Moustapha waxu ko rek waaye da ko booleeg di ko jëfe waaye boo bëggatee buur it nay fekk buur bëgg la Cheikh Moustapha moo bëgg Baye Diop pop ko taf ko ci boppam dugal ko ci biir xolam ba mbooleem njabootug Cheikh Moustapha gi noonu la ñu mel ci Baye Diop Gambie waaye Baye Diop keroog bi ko yàlla naree dimbali la ko booleeg jàmbaar ja Serigne Saliou mu jugee Grand Yoff 2001 dem jébbalu ci Serigne Saliou bi mu ñëwee bay dem Serigne Saliou ni ko Mamadou Diop boo demee neel waa Grand Yoff ga nga jóge woon jébbalu naa Serigne Saliou kon moom ku ñu yàgg a tànn la. moom Serigne Saliou moo ko wax. moom Serigne Saliou moo ko wax Baye Diop Gambie ni ko boo demee Grand Yoff ga nga jóge woon na nga leen wax ne leen jébbalu naa ci Serigne Saliou. kon loolu mooy nangul nañ lekk sa njébbal. booba kon Serigne bi nungul na ko njébbal gi. ñuy dem di dem ba Serigne Saliou ñibbi àjjana 2007. mu dem mottalee liggéey bi Serigne Moustapha mu Serigne Saliou. jàmbaari lislaam nga xam ni bu musaan di yóbbu àddiyaam sëñ Moustapha da koy yónnee. soo ko raaxaloo dem waaye jëf ji rëy lool waaye nawu ko ndax mënta fay ki mu koy jëfal ndax xam na ni lu mu am sëñ Bàmba la sëñ Moustapha bi mu demee ba naw jëf ji lan di damaa bëgg ngeen wol ma kii jëf-jëf ji Mamadou Diop moom ak giseem ak sëñ Moustapha ko sàkk est-ce que waaw waaye yàgg naa jëf rek te du wonewu waaw waaye jàmbaar dañu koy kañ ndax sëriñ bi xam na ni kii ku war a dimbalee la kii ku war a fis la nit ñi roy ko ci mbaax moo tax bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko Mamadou maslaa bi bari na ndax Baye Diop judd wut ci tariixa murid góor si waneen yoon la nekkoon doon fa ay muxaddam nag ay maamam xel koom Diop boo demee sa dëkk ba xam ni ñii ñu wattu alxuraan la waaye xam ni Baye Diop Gambie mbaax gii muy jëf daf koo doon te lu waay doon mu dëgër waaye lu waay forme wadd lay dëgg la Cheikh Moustapha ni ko Baye Diop damaa bëgg sa murid gi nga fésal ko ndax maslaa bi bari na fés moo tax Baye Diop di ko fésal waaye yàgg naa def lu baax te nit ñu xam ko ndax moom buy def lu baax sax sa loxo ndijoor bi bëggul loxo càmmoñ bi yëpp kon jàmbaar jooju suñuy waxtaan ci moom wax ci daf may yomb ndax du ma ko làmbatu fu ma gestu rek dama koy daj ndax li ma koy waxal sosalu ma ko moo koo def dëgg la ku def lu rëy am lu rëy nañu kañ jàmbaar yi ndax ñeneen ñi ko man te defuñu ko di si roy yambar yi góorgóorlu waaw nañ ko jàmbaar yi ndax yambar yi góorgóorlu man bu ñu defee tële gu ñu mim la du ma sa moroom yàpp ka ngay waxal la waaye koo def lu mënul mu xam ne doo moroomam góor Baye Diop Gambie tànneefu sëriñ bi la góor nga xam ni fi na Baye Diop talatul dara loolu bis Seex Ahmadu Bamba bi rek màggal gi rek lay waaj góor te murid yëpp màggal gi la ñuy waaj waaye jullit yëpp màggal suñ Bamba gi la ñuy waaj sopp na bi dinañ ñëw ci Baye Diop jërëjëf kàddu yi am na solo macha allahu rabbi jàmbaar jooju yéen a ko dégg dinaa ko def kenn du ko wax amul fenn dëgg la de ndax nag ba ngay jëf dangaa jëf ngir jëmmi Serigne Touba ba ngay jëf woowoo télé woowoo rajo internet xewul dara xewul loo liggéey def ko ci yoonu Serigne Touba Baye Diop Gambia bi ma fay njëkk a dem ànd ak ma xaali ba ma noppee dafa yëkkati teraanga ju bari ni ma tabax si la tombeel mooma de lii mooy fay gi waaye lii maa la ko jox muy ko xam teraanga ndeysaan te gis nga teraanga bi ci gën a neex booy boo ñaanul dëgg la de mu bett la bu lay jox ci ndey jooram càmmoñam du ko yëg ñamuy nekkal duñ ko yëg dëgg la waaye nag palaasam ñamu nekkal di ay employé am ay xale yu am yar ay xale yu am teggin
mu yor soxnaam soosu nga xam ni nag. soxna mi Collé. soxna Ami Collé jàmbaar première dame jàmbaar la yàndal. jikko lool. góor gu baax goo gis. waaw na su baax moo toog ci wallaahi alazim ba nit ñi mën a gis ak mbaaxam. dëgg la soxna Ami Collé jooju. ku baax la kooku damay wax ni sa wàlliyu la. dëgg la de. jàppale na ko suturaal ko yàqalu ko dara te yaatalal ko ay ganam. te fu Gambie ne am boo ger soo ca wet ga mu ni la am. dëgg la de kon nag waaye nag mu am xarit bu baax. di wëllëreem doonul ab géwalam doonul ab dara. guy bàmba. géwal bu gën géer. géwal gu gën géer. waaye nag laataa ñuy demaat ci débat bi dama bëgg la nga xam ne xewoon na fa te yàggul dara muy visite bi nga xamante ni bii moom la Akassa Samb jàngkat bu mag boobu international bi demoon seeti ki nga xam ni mooy Baye Diop Gambie ca këram ak sunu baay bu baax ba Moustapha Mbaye dama bëggoon ñu dem xooli ko tuuti ànd ak waa Rési daal di dellu siwaat ci plateau bi yeggale suñu waxtaan insha allah. kon yaakaar naa ne élément bi baaxagul mën nañu continuer waat insha allahu taala kon dañuy demaat ci ki nga xam ni mooy Serigne Saliou borom wakkaana xaqan yaa ngi gis ñu ngi waxtaanee jëmm ju tedd ju baax waaw waaye nag xam naa ni yow da nga xam lu baax bëgg lu baax ba lu baax foo ko fekk sauf sa kàddu waaw waaye nag dinaa ñëw ci yow lu waral murit yi bu safar ñëwee kenn dootul tàggoog sa sago fii laa gis jëm xeer jëm geer ndax geer laa ko mën a tuddee doonul leneen ndax Serigne Touba ba muy dem ci géej gi dañu woon tàllal leen seeni loxo ma ñaanal leen te képp ku nu masaanu yóbbu dana ndox ñaanal leen ma la ilaha illallah kenn du si tàllal leen ma ñaanal leen kon nag moom bu fekkee ni gaa yaa ngi waaj di jëm màggal ba pare di rendi giléem yi ak nag yeeg xar yeeg bëy yi ñi me neen fan jëm lu waral loolu waaw jërëjëf sopp na bi maa ngi siyaaraat bu baax géwalu nabi kàddu yu rafet yi mu yëkkati loolu la xam jëmee ko ci Baye Diop mu tedd moom yi Baye Diop moom yi nag ndeysaan dinaa wax ne sant wi rekk ko xaw a yàq ndeysaan waaye liñ ko waxal moom jàmbaar dëgg la ndeysaan yàlla na ko sëriñ bi dollee rof kàttan ci barkeb Seexul Xadiim amiin yaa rabbi amiin damay wax ne képp kun ne daa tabe na xam ne ñi gën ci lislaam ci la bokk ndeysaan waaw képp kuñ ne dafa tabe waaw ñi gën ci lislaam ci la bokk alhamdulilah sopp na bi na nga xam ne yonent bi nee na ëllëg yomal xiyaam yëfar bu tabee woon sax nga xam ne daa weddi yàlla weddi yonent bi waaye daa tabe woon du dugg sa wara allahu akbar waaw kon fii ci àdduna jullit bu tabee ëllëg fan la jëm tt Sidina Ousmane bun Affan daa bokkoon ci saxaaba yi waaye daa amoon lu benn saxaaba amul waaye daa am lu ko may Ousmane ëpp toon doole ci saxaaba yi ëpp ci woon xam-xam dàqu leen woon a xeex ëpp leen woon fit ëpp leen woon itam ak ragal yàlla waaye yàlla da ko moyen teraanga mu di ko jeexal ci yoonu yàlla kon Baye Diop mii ngeen di wax ne yitteem jëpp mooy dimbale jullit ñi ak taxawu taalibe Sëriñ Tuubaa yi na ngeen xam ne loolee muy def day moom ma ngi koy defal Sëriñ Saaliwu borom yërmande ca man day Sëriñ Saaliwu ma yar xam naa ñu bari ñu ma mën a wàññi ñu daan ñëw ci Sëriñ Saaliwu daan ko jox addiya bu mu am fu mu leen teg waaye ñooñee ñëpp day boromi cër lan maa ngi siyaare bu baax waa njabootug Moustapha Yacine yal na yàlla sàmm leen ay jàmbaar lan Serigne Saliou yàgg koo fonk yàgg koo jox wàccuwaayam waaye Baye Diop mii ngeen wax ne géejawaay la nekk te di fi liggéeyal Serigne Saliou marché bu bees ñun ñu doon ay dongay tarbiya yu yaroo ci Serigne Saliou am fa at yu takku xam sëñ Moustapha Saliou bu baax xam Serigne Saliou bu baax su amee cër ci Serigne Saliou cër boobee dëgg la ndax Serigne Saliou kat cëral na ku ne li ñuy jaar ci sëñ Saliou nag nekkut ñun ñu jaar ci moom rek la sëriñ bi teral déedéet kon day mel ni sëñ bi mënut a def dëgg la sëñ bi defal na ba defal ñu juddoogul wallaay dëgg la sëriñ bi defal na ba defal ñoo am mosuñ koo teg bët kon ña ko teg bët tam defal leen ñooñee saf ñooñee am nañu ndam te am nañ teral xam nga luy dëggal sa wax ji la mu ni woon jomm na maa jamonoon te kuy dem sawara waaw kon teral nañu waaw kon ba tey it ñu gisaat ne Baye Diop moom yi ngeen wax ne dafay liggéeyal Sëriñ Touba ci social dafay liggéeyal Sëriñ Touba itam ci mbooleem ñi yaakaar Sëriñ Touba ñu xamit ne màggal gi mi ngi jage si te wax nañ ne Baye Diop mi ngi koy waaj ba site teen bi ñu nekk muy TV 72 ren dafa fas yéene ànd ak Baye Diop màggal gi Baye Diop Gambien Baye Diop Gambien moom la site bi war a àndal Géejawaay TV màggal gi ca këram màggal gi nag dafa am lu ci Serigne Saliou waxoon màggal gi Serigne Saliou dafa waxoon ne man Serigne Saliou day kenn xamewu ma jaay kër waaye bu màggalu Sëriñ Tuubaa gi jege see day
te awma lu ma ci def kër gu ma am dinaa ko jaay ngir def ko ci màggal gi. la ilaha illallah kon xam man sëñ Saliou day na ko ca def. xamewu leen ma yalwaani ak la ca aju. waaye bu màggal gi jege woon de awma lu ma ci def jaral na ma yalwaani. ndeysaan kon képp ku ngeen gis mu fonk màggal gi. na ngeen xam ne tawféexi Sëriñ Tuubaa mi ngi ci moom. képp ku ngeen gis mu fonk sëriñ bi da ngeen xam ne tawféexi Sëriñ Tuubaa mi ngi ci moom. waaye nag dara gënta neex. ana diw ñu ne taalibab sëriñ Moustapha Saliou la. sëriñ Moustapha Saliou day du xamum yambar. dëgg la de du xamum yaafuus. du ànd ak kuy sàggane Sëriñ Tuubaa. ku bëgg Sëriñ Tuubaa la te fonk ko ku kennal Sëriñ Tuubaa la. bari ki démb ci samedi jële weesu dañoo dem ñun dongay tarbiya yi. di siyaare njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. sëriñ Saliou gi ci saabu yi ñu leen di bàyyil. dem ci mbooleem njaboot gi. sëñ Cheikh sëñ Bas sëñ Tala sëñ Jiili. waaye biñ demee ci sëriñ Laat moom sëñ Moustapha Saliou. waxtu tàkkusaan lañ fa àgg di xalifaam di ko tedd di ko màgg. ñi koy jaale waajur wu jigéen wi fi jóge bu yàggut. yàlla na ko yàlla dolli yërmande. te yen bii ko yàlla yen moom sëñ Laat moom sëñ Moustapha. yàlla na ko yàlla taxawul te tinul ko te aaral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. waaye nag jàmbaar jii ngeen fi teg. ñu gis nii ko alaaji Akassa Samb setsee ak itam Baye Moustapha Mbaye ak jànkatu xasida yu baree bari ñu gis mu yëkkati ay koppar jox leen ko day teral leen ci teraangaam jotaayook ñoom jotaay boobee nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek la ko defal waaye la muy def du ko rëccu ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Xelkom li muy def yàlla na ko gën a man ñu ngi koy ñaanal ci barkeb xasida yi li muy def yàlla na ko gën a man ñu ngi koy ñaanal ci barkeb màggal itam li muy def yàlla na ko gën a jekku yàlla na wér yàlla na yor ci barkeb Sëriñ Tuubaa noonu la ñuy demee sax daal di seetaani ànd ak waa Rési vidéo bi nga xamante ni bii mooy première vidéo bi ndax ñaar la dinañ leen jox deuxième bi ñu ànd seetaan première vidéo bi lan moo fa xew incha allah di l'histoire. sëriñ Akassa Samb jànkatu xasaay bi ànd ak jànkatu xasaay sëriñ Mandak Gàtt fii si kër suñu baay Jóob Gambie mu sëriñ Moustapha mu sëriñ Sall le 13 juillet 2025 fii si kër suñu baay Jóob Gambie mu sëriñ Moustapha mu sëriñ Sall ki sëriñ Moustapha Sall ni woon jàkk ni ko Mamadou Diop fesalal sëg murit maslaa bépp na waaye baay Jóob Gambie mi ngi koy fesal jàngkat bu mag bi ñëw këram tey ni gan gi boo demee maa ngi dem boo demul maa ngi dem mu ne ma nan dëgg la de yàgg na laa bëgg mooy bis boobee ñu daan tudd Serigne Saliou foofee ca asalem Grand Yoff sa ndey joor ca biir ok keroog da ngay jàng ba jant bi génn ba bi ñuy tàggoo yaa ngi wér dama la yaa ngi yàq li maa ngi yàq li ngay def ndeysaan keroog dañ ko jóge màggan nga noo ànd continuer dem Darou Mousse ak yàgg bëgg xasaay baay Jóob Gambie mu sëriñ Moustapha mu sëriñ Sall Samba yow ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér suñ Bàmba la wóolu waaye bi mu ko wóoloo du ko doyloo yàgg nga noo dégg yaakaar ko yàgg nga noo ba dégg sëñ Bàmba def la lim la def waaye bi mu la ko defee ceeñcee maayin lay topp ngir Sëñ Tuubaa li la sëriñ bi jox yaa ngi koy delloo si njaboot gi ak sët yi ak taalibe yi sëriñ Tuubaa ndaw yi ñeeg ñëpp ñu la ci roy dimbali nga mbooleem ku la yàlla booleel ak mbooleem koo àndal baay Jóob Gambie mu sëriñ Moustapha Sall fay gën di fay le 13 juillet 2025 jërëjëf jërëjëf wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi laa ilaaha illallah saxaar bu jubee gaar day kon ki nga roye toog ni sana ilah sëriñ Cheikh Ndiaye ak Kessa bil munajat ci kër sëriñ Baye Jóob Gambie mu sëriñ Moustapha mu sëriñ Sall jàmbaar sëriñ Bamba jaa ngi dalama wal awliya wala yasalu kay kuti wal awliya xasidati faqat le 13 juillet 2025 faqat suñu Baye Jóob Gambie faqat خزائن الكرام فخزائن الكرام فقط خزائن الكرام فقط خزائن الكرام والزخود ابدا خير مرام macha allah sëriñ Akassa Samb fii ci kër suñu Baye Jóob Gambie mu sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou sëriñ Abo Hamza moom sëriñ Hamza tu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahat moom sëriñ Bamba
ndeysaan waaye sëñ ma ndànk ko nii toog jànkatu xasaat bu mag bi moom miin na saal bi sëñ ma ndànk ko nee na fii nañ ko jox million bi barki démb ma ne ko maa ko vidéo te vidéo weddi wala tudd loolu sama mag ju baax jee ma ko jàngal nguy Bàmba mu baax bi million waaw bokkut ak million. macha allah néeg boo dem fekk fa ay million. waaw bu fa fanaan. dégg nga. yooya dañ lay maan. barki Seexul Xadiim ak sa samba kii mooy nguy Bàmba bu ne guy si réew mi ku nekk mën naa wuy waaye buñ ci tegee sëñ Bàmba yow rek yaay wuy loolu la yàlla doon bal lay si biir Sëriñ Mbàkke Maar xam nga maam Moussa Ka def na sàkket du ñàkk aw barale Bàmba nu may sunu xarale koo fi gis mu naan carara daama ko may taalaali bu dul ko nag liggéey ba mu def kenn du fi tal taalaali Bàmba mi tàllal yoon yi mënu tax di taalaali njaareem ca kër gu mag waa bar sàq ba daaray kaam yi daan leen dundal kon wàccane na doo koy bàyyi waaye bis waaw mbokk yi kon yéen a ko gisandoo noonu vidéo baa ngi noonu bu am solo bi macha allahu taala gis ngeen visitu ki nga xamante ni bii mooy Akassa Samb ak sunu baay boobu Moustapha Mbaye nga xam ni ñooñu kenn dootu leen présenté ci réew mi kenn ku ci nekk fi nga nekk rek symbole nga fa Akassa Samb mënoo tudd yoonu murit te doo ko tudd ndax bokk na ci jàngkat yi nga xamante ni bii marqué nañ seen i empreinte nekkoon jàngkatu Serigne Saliou nag ndax nag moom léppam Serigne Saliou la woon Akassa moom dafa ñëw indi ci yoonu murit lu bees ba tax na xale yépp ku jóg di ko roy ñaata Akassa ñoo nekk ci réew mi ñaata Akassa mënoo xam ñaata Akassa ñu ci mel ni ñoom sëñ Cheikh Ndiaye Akassa ñu ci bari xale yu bari yoo xamante ni bi ku jóg rek roy Akassa xam nga loolu lu ko may gëmam Serigne Touba bëggam Serigne Touba waaye ni mu koy defee mu man ko te xam ko loolu moom Akassa Samb nekk koo xamante ni bii li ñu koy ñaanal rek mooy gudd fan ak wér waaye sago yoonu murit la sunu baay Moustapha Mbaye kenn dootu ko présenté bu woyee mu neex bu muñee mu neex moom nee naa ko jarul sax ngay woy yow del nii ñi rek te naan rek day neex lool ndax dégg ga macha allahu taala baay yal na yàlla fal la cat ci barke Seydina Muhammad diwlu na bi yaa gis visite bi tungu de du teew nuy nataal police maa fekkee la bëgg te lii yaa ko fekkee woon loolu ci mën a wax xam nga sëñ Xaadim mi léegi dafa wax lu am solo nee na fekke naa daa gën a riche dégg na wallaay dëgg la te maa fekke waaw jànkatu xasaay di demuñu fépp waaye waxu ñoom ñëpp dëgg la rawatina ku mel ni Serigne Akassa Samb nga xam ni macha allah bu doon teraanga àddina rek sëriñ bi defal na ko ndax moom lu mu am Sëriñ Tuubaa la dëgg la waaye bi ko Sëriñ Tuubaa defalee li mu ko defal ba pare da koo delloo si waa kër Sëriñ Tuubaa yi ndax Serigne Akassa Samb bi fi Serigne Saliou ni nekk bokk na ci jànkatu xasaay yi njëkk a yëkkati million ak ay dàll yoo xam dàllu ndongo yi jox ko Serigne Saliou loolu Baye Abdou Diouf yàlla na ko saa borom dolli leer moomu ko njëkk a wax te dàlli ndongo yooyu fekke naa ko Akassa oto bi mu njëkk am da koo mayee ba sa topp da koo mayee wëlbatiku di luwee oto kon jëmm jooju ku mu sol dàllam seet ci la xam na ni am nga cër ci sëriñ bi lay dëgg la ndaxte ndab lu ne la sa xaj lekk la sa yàlla lay def lay dëgg la sëriñ bi du def mbiram ci ku ko àttanut du ko def ci yambar waaye sëriñ bi mbiram du ko def ci kuy bàkk Baay Jóob Gambien fi gan di dal macha allah ñi ko am daa bëriwut te moom yàlla dénk na ko xam nga gan dalu ci étage gan dalu ci kër gu rafet gan dalu ci mis wi gan ci kanam lay dal bu ñëwee nga ubbil ko sa kanam loo ko mën a jox lu ne loola day neex ci moom waaye gan bu ñëwee sa kër ni salaamaaleykum nga fas sa kanam boo ko joxoon mis wi sax mu koy lekk day mel ni ku lekk kayit lay dëgg la kon Baay Jóob loolu dalu ko mooy daloo jànkatu xasaayit yi waaye mbàkke yi moo leen di daloo boo dikkee këram dafa def appartement mbàkke yi def saal boo xam ne si baadoo la du si dugg sëti Sëñ Tuubaa yi rek ñoo dugg si saal boobu moo tax ma ne ko cencoo maayin bi nga dawee ñëw Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa def la ni mu la def cencoo maayin li la sëriñ bi jox yëpp da nga koo delloo si bokki taalibe ak jànkatu xasaayit yi keroog ngan gi kenn bëggul mu jeex ndax nañ na dalale sëriñ Akassa Samb ak sëriñ Moustapha Alaaji Moustapha Mbaye nabiyee bi nga xam si ñépp xam nañu ko si réew meeg bitim réew
nga xam ne bu nee dér ñu xam ne kii di woy ndaanaan la te lu mu la bëgg a wax sax macha allah moom da koy woyaale lay dëgg la kon bu ñu solee seen dàll ñëw setti Baye Diop Gambie jàmbaar setti na jàmbaar ak sunu xarit tamit di jàngkatam di léppam maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta di doom ci kër gi di doom ci kër gi moom tamit moom di jàngkat ñoom man daa gàkku ñoom ñëpp gisoon naa leen foofu sëriñ man daa gàkku moom it doom la ci kër gi waaw ndax dan ni doole yërmale xam-xam xamle wërsëg dimbalee dëgg la te Baye Diop Gambie saraxewul day dimbalee keroog jàngkatu xasaayit ba ñu fa ñëwee jàngal ko xasaayit dama ko joxor bi ni ko mën nga koo dégg ay dëgg la xasaayit rek la bëgg ndeysaan dafa deme ni kay ku nekk la nga am si ngay teral sa gan waaye teraanga ji ko yàlla jox ku ñëw jàngal ko xasaayit mu teral la si sëñ Tuubaa tax ndeysaan moo tax ma ni ko Baye Diop dund daal bu amee njariñ yàgg sa gën ndax li ngay def ci jànkatu xasaayit yi kii mi ngi may signalé léegi wax ma ni incha allahu dina dugg ci ligne bi léegi xam naa dina la woo nga bàyyi ko xel waaw incha allahu taala bu neexee yàlla teraanga ji muy yëkkati di ko jox jànkatu xasaayit yi bari na ñu ko mante duñu ko def ba ci palaasam bi nga xam ne ci moom la yor ci marché bees ñu fay jaay tissé mboolem ba marché bees daj foofu rek ngay gis jànkati xasaayit taxaw di fa jàng xasaayit waaye lépp nag sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou rek lañu koy delloo dëgg la ndax sëriñ bee noppi si moom sëriñ Moustapha Saliou kuy def ak moom 24 heures doon naa fekk déedéet waaye nit ku jum nga waaye nit ku ñu dimbali nga sëriñ bi simi bu moom solal ko te yemu ci de màggal Touba gii passé 2024 bii passé sëriñ Moustapha Saliou mbooloom dañoo daje mu yëkkati mbuboom solal ko Baye Diop Gambie ñu wax mu teg sa kol ñu wax mu solal koy daal loolu mooy mat na sëkk te xam nga ne boo seetee kilifa waaw mu jox la si jaada akuk satala dalaa jaamu lu jooy yàlla wallaay dëgg la waaye boo seetee kilifa mu jox la garaam bu dalaa dara jàll lay dalaa dara jàll waaye kilifa bu la tegalee kol solal la garaam bu tegal la kol dalaa seexal lay dëgg la solal lay daal ne la doxalal sëriñ Moustapha Salim noonu la mu jég moom barki démb kon moom da koo seexal doo ko dem sëriñ bi da koo seexal soo ko dem ndax sax Moustapha simmi ku ci moom barki démb si koor gi xalifaam bu baax bi Cheikh Abdou Lahad moom sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou dafa yónnee ay ndogu yoo xam ne dafa jóge Touba ñëw ba kër Baye Diop Gambie ñu jox ko ba barki démb teraanga ji takkul bu moo xam sëñ Moustapha moo ko ñawalan barki démb lañ ko yónnee Baye Diop Gambie kon kooku sëriñ bi fonkoon na ko lool ah mbaa macha allahu taala géwélu nabi kaddu yi am na solo kaddu yi riis na yaakaar naa ni nit moom dinaa ko def kenn du ko wax moom amul fenn GTV 72 nag lépp lu waay bañ mu feeñ bu mu fi ñëw danañ ko leeral ba mu leeral sëriñ Xaadim yaa dégg kaddu yi muy ki nga xam ni mooy Baye Diop Gambie waaye man bis niti tey damay wax ni sëriñ Cheikh Diop Gambie dëgg la de Baye Diop Gambie moom dama naan Baye Cheikh Diop Gambie keroog ndax seexal nañ ko ba noppi sopp na bi waaw keroog bi ñu ko solalee mbum mi waaw Cheikh Moustapha mu sëriñ Saliou solalee mbum mi Baye Diop Gambie teg si kol gi tàccu nañu fa sax ba sëriñ bi muñ vidéo yaa ngi vidéo weddi wala tudd dëgg la waaw loolu day firndeel ni ànd nga ak man ci ngor waaye sëñ Moustapha moom it kenn du moom kenn du moom mu wóor ko ni moo ngi waaj a ñibbi aljana liggéey bi sëriñ Cheikh Gambie liggéey mu rafetlu ko ndax moom nag lu mu kontaan sëñ Touba ci kontaan lu mu kontaan magam ji sëriñ Cheikh moo ci kontaan mu ni ko balaa may dem kon dinaa la jaajëfal jox lay lijaasa wala ni yoon waa ngi noonu doxalal doog a ñibbi aljana kon noonu la ko defal waaye li gën a yéeme ci yow mbir mi sëñ Xaadim boo ñëwee ba marché bu bees ñépp dañoo xëccoo cantine ya ñépp xëccoo place yu baax ya ñu ni mbalit mee fi des mu ñëw ba ca mbalit ma fa ñu ni mbalit képp a fi ne kenn soxlawu fa mu ni jox leen ma ko ñu jox ko mu woo ndaraan yi defar ko maasale ko ba mu jekk mu tabax ko ba mu jekk ubbi fay kantinam ñépp di ko fa fekk ndax ku mel ni jarta waxtaane te lu mu amaat def na ko ci marché ba bàyyiwul kenn mu wét ndax nabi wax na ko léegi
ab jànkatu xasida ngay ñëw mu ca place ba mu tagg yonent bi kon loolu du ñàkk fayda de waaye lam ko defal a tax dëgg la de ndax nag jànkatu xasida yi ñu am ful la ñu am fayda lañu ak waxtaankat yi ba ku leen yëguñu la looy wax ci loolu waaw xanaa di safaat suñuy kaddu ci kaddu yi géwalu nab yi di amaat mbégte mu yaatu lool ci jàmbaar jin ma woon léegi dëgg la de may tàmbali samay kaddu dama ne man xaw ma ko ndeysaan te wamaa saxit naa ilaa bi ma alim naa waaye dégg naa ko tey Sëriñ Saliou nag daa am lu mu ñu waxoon boo mosaan na ñëw indi taranga wala indi wax wala indi jëf Sëriñ Saliou danaan wax ne ku ngeen di jëflanteel ñun dongay tarbiya yi nee ko boo ko waxee dégg naa ko boo ko jëfee jàpp naa ko tey te lii ngeen wax waxi jëf la mu ni boo ko waxee dégg nañu ko waaye boo ko jëfee nag jàpp nañ ko te nii ngeen wax ne noonu la jëflanteeg sëñ Moustapha Saliou kon comme lu mu jëf la ba sëñ bi mën koo jàpp nii ngeen wax ne foofu la jaar ak Sëriñ Saliou kon lu ñu jëf la ba sëñ bi mën koo jàpp waaye man day maa ngi wax Baye Diop Gambien yàlla la yàlla gën a rof kàttan amiin yaa rabbi ba nga jekku liggéey sëñ Tuubaa bi amiin yaa rabbil aalamiin ndax sëñ Tuubaa kat liggéeyal ko du gën say mbokk du ëpp doole say mbokk du man say mbokk waaye li arab yi tuddee taxsiis la jagle la yàlla moo la koy jagleel Sëriñ Saliou itam jotaay bu mujj ba mu jotaay ak ñun Xelkom loolu mi ngi xewoon ci atum 2004 daa waxoon ne yéen de ñàkkoo leen tawféex ndeysaan daan ne ndax xam ngeen luy ñàkk tawféex loolu ma ngi xewoon ca daaray Touba Belal numéro 3 atum 2004 tey ñu ne tekk Sëriñ Saliou daan ne ñàkk tawféex mooy ngay wut loo munta ñàkk am di ko wut ci barab bu mu amul ndeysaan ngay wut loo soxla lool waaye nga koy sàkkoo ci barab boo xam ne amu fa ne loolu mooy ñàkk tawféex daan ne yéen de loolu daru leen li ngeen di wut man ngeen koo am fi ngeen koy wutee am na fi kon wut ba wut jeex ak bëgg jeex mooy bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou ginnaaw nag sëriñ bi xamal nañu ne ñàkkoo leen tawféex te lii ngeen nekk muy dëgg yoon wi ndax làmbatuuma ko Sëriñ Tuubaa ma ko digal ma teg leen ci bu ñu demee ba jamono dox ñu joxoon ñu ne ñu kii taalibe bi Sëriñ Saliou la waaye liggéeykatub Sëriñ Saliou te ab jëfkat la mënuñu lu dul ñaanal ko mu gën a am ay tawféex ak sutura Sëriñ Saliou itam xamal nañu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa jafewut liggéeyal Sëriñ Tuubaa yomb na de daal ne bari waa na nit kuy jóg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa tuddee ko te du ko bari waa na lu nit di jëf ñu ne kee jëfkatu Sëriñ Tuubaa la te du ko waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa li muy yomb ak li muy baax daa am lu ko gën Sëriñ Tuubaa la liggéey loola moo ko gën dëgg la de kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa yomb na waaye Sëriñ Tuubaa liggéey loola moo jafe ginnaaw bu Sëriñ Moustapha Saliou àndee nii mu àndeex moom teg ko fii mu ko teg wax ko lii mu ko wax jox ko lii mu ko jox wallaahi falaa budda nag dana yàlloo ànd ak moom dana yàlloo ñaanal ñun dey lu waay yor yéene nañ la ko ndax ki nu yar noonu la doon doxee muy Sëriñ Saliou lu waaye amit ñi ngi ñaan yàlla na yokk ko ndax sëriñ bi daf ñu daan wax na ngeen moytu saadatu suur yi muy dégg ak foog ak njort lu ñaaw rafet nañ njort ñi ñëpp Baye Diop Gambien ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Saliou yàlla dëbb la kattan te roof la teraanga ju yaatu ju ànd ak wér yaag sa njaboot ak képp ku la ko yéene Géejawaay dafa soxla ñu mel ni Baye Diop Gambien ndax Géejawaay day pàkkub Sëriñ Tuubaa su ma ne day pàkkub Sëriñ Tuubaa nag waxewu ma bakkan Géejawaay laa gis kër Cheikh Ibra gis fi kër sëñ Muntaxa muy kër sëñ Basiru dëgg la de gis fi kër sëñ Mudu Aminta gis fi kër Sërif Asan Fall gis fi yeneen seexi Sëñ Tuubaa ak bayaalu sëñ Fall ndax bayaalu sëñ Fallu am na fi boo jàllee ci bayaalu sëñ Fallu jëm tuuti ci wet ga ki ku baaxang fa ku tedd Cheikh Adama Sène moom Cheikh Abdoul Karim jàmbaari Cheikh Abdoul Karim Fall ji boo jàllaate ci kaw Cheikh Abdoulaye Camara moom sëñ Saliou ma nga fa ku baax foo wër ci Géejawaay baax gis di fi sama alali xarit Sëriñ Saliou gis fi njabootuk Sëriñ Tuubaa gis fi njabootuk Maam Cheikh Fall kon Géejawaay pàkku Sëriñ Tuubaa waaye buñ jeexee ba jeex wax ne Baye Diop Gambien moom Sëriñ Saliou mi ngi fi ñu ne ana lu muy def ñu ne mooy jël jànkatu xasida yi di leen teral jànkatu xasida yi nag damaa fekkee Sëriñ Saliou wax ci ñoom koo gis mu bëgg xasida yi da nga xam ne am na cër ci Sëriñ Tuubaa xasida nag dañ ne ndëndul buur la kenn du ko tëggal baadoo la dëgg la kon kun jalloo sa kër di la ko tëggal am nga lu nekk ci yow boo ko yëgee ak boo ko yëgul xasida itam Sëriñ Saliou daa am lu mu ca waxoon nee na ku ngeen gis mu di ko jàng rafet leen ci moom yor te xam ne am na cërub Sëriñ Tuubaa ku ngeen gis mu di ko jàngal itam na ngeen xam ne am na cërub Sëriñ Tuubaa ndax xasida yi ñàkk tawfeex dëgg mooy wan ginnaaw xasida yi waaye am tawfeex dëgg mooy bëgg xasida yi Baye Diop Gambien yàlla ko yàlla sàmm barkeb Sëriñ Tuubaa amiin yaa rabbal alamin ah mbokk yi yéena ko dégg noonu kaddu yaa ngi noonu rafet na jëmm ji nga xamante ni bii moom la ñuy waxtaane fii ci plateau bi mbokk yi sunu téléphone a ngi toj ñépp
ñi bëgg a dugg ci ligne bi woote bari na lool kenn ku ne ñoo ngi xëccoo ligne bi ku ne bëgg a dugg def sa témoignage ci Baye Gambien li ma gën a neex ci moom retour yi may jot boo ñëwee place am tissu lu mu gën a cher fa la nekk waaye fa la gën a yombee. dëgg la de loolu day am moom. tissu lu mu gën a rafet fa la nekk waaye fa la yombee. fa la gën a baaxee fa la gën a yomb. kon nag yaakaar naa ni jëmm jooju waxtaane ko baax na daa mel ni nee nañ ma mu ngi ci ligne bi kon su ko defee ñu daal di koy dugal incha allahu rabbi kon ñu dugal ko dafa mel ni jëmm ji ñu doon waxtaane moo nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. kooku de dafa mel ni Baye Serigne Cheikh Baye Diop Gambien la. waaw kii nag moom moo yor kàddoom kii moo koy waxal man la Mamadou Sakho laa tudd. Mamadou Sakho. waaw man maa ko dugal man maa yor kàddoom. Mamadou Sakho ñoo ngi lay nuyu di la ziara di la jox sa wàccuwaay. ku baax a yor kàddoom. waaw maa ngi leen di ziar ma di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu émission bi yépp. yaa ngi en direct ci GTV 112. waaw maa ngi ziare waa GTV 112 bu baax a baax a baax. adduna bi yépp a ngi lay déglu ndax direct lañ ko def. di la seetaan. waaw loolu moom xam naa ne yéen a ngi direct. loo ñu mën a wax ci Baye Diop Gambien. waaw Baye Diop Gambien de liñ ci mën a wax mooy nit ku baax la. ab taalibe la. taalibe sëñ Saaliw la. boo xam ne ci sëñ Saaliw la jébbalu woon. sëñ Saaliw nangul ko jébbal ga. ne ko nag boo demee ña nga nekkandool di liggéeyandoog ñoom ñëpp na nga leen wax ne sama taalibe nga. allahu akbar. mu fesal loolu. def ca liggéey bu rëy ba muy sëñ Saaliw làqoo it. mu yeesal yéeneem. ak njéggalam ak njébbalam ci sëñ Moustapha Saaliw. ba mu ko fa yeesalee it def na fa jëfi taalibe di fa jëf-jëf ju rëy. te nag di bañ sax ku ko xam. wallaay dëgg la. waaye sëñ Moustapha Saaliw moomu nga xam ne. yàlla na ko yàlla yërëm. amiin yaa rabbi. ba mu ne yàlla na fa la mu liggéey sëñ Tuubaa fekk ko fa. amiin. moo dem ba ràññeeku ci biir nit ñi ne ko yow de da ngay jëf-jëf ju rëy. ma gis ci sa xol bi sëñ Tuubaa fees ci dell. waaye say tànk sax bariwu fi. ndax booba moom xam na ne jëf goom bu rëyee borom du ko naw. moo tax bariwul woon ay tànk sax di fa dem waaye sëñ Moustapha moo ne ko. weer bu ne na ngay ñëw fii ñaari yoon ma di la gis. te it xam naa ne ci taarix la ñu mos a gis sëñ Moustapha defal ko ko. gisuñu kenn ku ko defal. ndax ñëpp ñëw mu génne ensemble bu mat sëkk. grand bu bëgg lépp solal ko jox koy daal la jox ko kaala. kooku da koo doxloo. te it wax dëgg yàlla sëñ Moustapha ba mu ko joxee loolu ba léegi. ñu ngi gis dox gi muy dox. ñu ngi gis ak taalibe mu ngi yokku ñu ngi gis ku bëgg sëñ Touba la ku kennal sëñ Touba. waa kër sëñ Touba yëpp ak ñi nga xam ne ñoo taxaw tey di waxi sëñ Touba yor kàddoom. nga xam ne ñooy jàng xasaayati sëñ Touba yi ñoom ñëpp jublu ko di ñëw ci moom. mu leen di teral ngir jëmmi sëñ Touba ji. di faral sax di leen wax ne leen man day sama jëmm ji amul solo di leen sigal sëñ Touba rek. di leen ko wax ci màggal gi di leen ko wax ca gàmmu ga di leen ko wax ci lépp. moom it ni mu mel ci sëñ Touba moom jëndew ko lenn waaye ni mu mel ci sëñ Touba la mel ci ay mbokkam. ndax moom ma nga cosaanoo xel comme Jóob. ñu fay def gàmmu gu rëy. at mu ne mu jël lay dem ca gàmmu ga yëpp. yóbbu ko fa nekk ak ay mbokkam dimbali leen gàmmu googu bàyyee ma ko sosoon waaye tey moom moo ko xàddali ba mu yaatu kon kooku ni mu mel ci sëñ Tuubaa it la mel ci ay mbokkam it gërëm nañ ko. ay mbokkam gërëm nañ ko sëñ Moustapha Saaliw gërëm na ko yaakaar naa marché bii mu nekk di fa yëngu muy marché bu bees gërëm nañ ko ndax kuy dagg juróom-benn saako ah. loolu seede laa ci. waaw ndax kuy teppi juróom-benn saako yi ceeb wala lu ko di ko joxe yaakaar naa commerçant boo xam day wut bénéfice wala muy wut ay immeuble wala muy wut lu mu am du ko def. jaaykatu ndox yi it yaakaar naa lépp lu fa nit di jaay ci wàllum ndox boo ñëwee danaan la sottil rek boo sottee du ko vérifier sax boo nekkoon nangam la mu jox la ko bokkut ak ordonnance yi fay ñëw ak nit ñi fay ñëw di waxi soxla ak ñëpp ak soxla ñu koy wax ak yëpp mu di ko faj loolu yëpp nag moom gisu ci boppam maanaam moom yàlla ak yeneen bi la ci gis ak sëñ Tuubaa moo tax mu di ko def waaw ñun ñii nga xam ne yàlla da koo booleeg ñun wax dëgg yàlla jéppiwuñ ko ndax nit di ngay ànd ak moom te am looy def ci sa xol waaye képp ku muy àndal day
soxla boo xam ne yow rusoo koo wax moom rusu la koo fajal te boo ko waxut it mu yëkkati jox du xaar ku ko wax sax. ndeysaan wallaahi ndimbalam day fekk. waaw man de ne dégg naa ni dërëm akub million la yemale. maanaam xaalis moom yàlla dafa def la sëñ Tuubaa waxoon ci maanaam taalibe yi ni ne du ma leen jox xaalis dama leen di jox liy joxe xaalis moom da koo xam moo tax million ak junni la yemale. million moom maanaam jox ko nit mu ngi mel ni rek jox la dërëm. dëgg la ndax it bu la koy jox da lay jox ngir jëmmi yàlla ji ak sëñ Tuubaa moo tax du jox kenn di ko gestu. waaw loolu moom ay seede lañ ci xam tamit parce que nit boo bu ko ay mbokkam gërëmee ay soxnaam ak i doomam gërëm ko ndax ñun ci këram duñ fi jóg waaye li ñu mën a xam mooy macha allah yàlla ko laal yàlla lafal cat waaye ku mën kër la ku fonk ay soxnaam la ku fonk ay doomam la ku fonk mbokki soxnaam la ku fonk tamit ñi ko yàlla booleel la kon loolu yaakaar naa yooyu moo nekk ci àdduna yooyu laa la mën a résumer ndax xam naa ne moom tey boo defoon ñaar fukki émission jëf ji moom kenn mënu koo wax ndax dafa yaatu lool waaye nag moom saa boo waxee danaan duma ci lenn lépp jëmmi sëñ Tuubaa ji la. loolu dëgg la loolu lu ñu mën a seede la. ndax ñun sunu directeur Maxaali Kan borom GTV 72 yóbbu nañu fa ñu dem liggéey. ba ñu liggéey ba noppi marché ba yëpp wër nañ ko joxe fa sunu micro. kenn ku ci nekk da nga ñuy wax ne ñun sunu marché bi nii mu mel sax ci defaraat. moom moo ko defar. waaw foofu moom danaa fa ñëw tuuti fa mu nekk ca marché bees. ba mu fay ne kenn bëggu ko woon. dëgg la wax naa ko léegi kenn fekk ko fa woon. kenn daaw fa lal dara waaye maanaam li ko sëñ Moussa waxoon rek yow de marché bii nga ne sax yaakaar ne fi la mbiri ne. ci mbir yi ci yow la ne. maanaam loolu sëñ Tuubaa defal la. boo demoon ba ci ak janji boo xam ne kenn new fa nit ñi fekk la fa. soo ko fay ne kenn bëggu ko woon. ko lu waay amaan ci loo mbir bi wala ne fa koy sànni waaye dafaa ñëw sëñ Tuubaa ànd fa ak moom. ba ñëpp di xëccoo bërëb boobu mel ni moom rek moo nekk ci marché bees. dëgg la loolu nag dafa nekk loo xam ne loolu. mbiru yàlla la mbiru sëñ Tuubaa la jëf ju ñu nangu la. waaw ndax loolu lu jafe la. ñuy ñaan nag yàlla na ko yàlla gën a dëgëral. amiin amiin leneen li ma ci gën a yéem mooy. waaw dégg naa fële di këram di Touba. jàngkat yépp danañ fa ñëw ndax ba ci ngaram gii ñu nga xam ne teg nañ ko léegi ci télé bi mooy bi ko akasa seetse ak Moustapha Mbaye. waaw foofu moom danaa la fa mosal dara jàngkat yi ak ñëpp sëñ Tuubaa leen xëcc. ndax ren daaw jàngkat yi fa nekkoon. mooy jàngkat yi nga xam ne ñoo dugg déemu rek dugg déemu. digg déemu parce que doo wax ne jàngkat bu ndaw ndax sëñ Tuubaa amul ku wax lu ndaw. waaye nag ren ñi nga xam ne. maanaam sëñ Tuubaa yëkkati na leen ba ñëpp gis leen. ñoom ñëpp ñoo ne ko dañuy ñëw ànd ak yow màggal gi ndax dañoo gis ci yow sëñ Tuubaa. yaakaar naa boo ci génnee Xaadim Kebe. génn ci Xaadim Guèye. génn ci Akasa Samb. génn ci waxtaankat yu mag yëpp. génn ci Cheikh Diop Mbaye. yaakaar naa foofu dara du fa def. nga génn ci tàggkatu yonent bi nga xam ne ñëpp ko xam ne yonent bi rek lay tàgg. muy Alaaji Moustapha Mbaye moom moo ñëwal boppam ne ko man day sax demuma fenn man yow laay dalal ba màggal gi jeex. sëñ man ak gàkku ñëpp ko xam. Marché Anta ñëpp ñooñu ñëpp nga xam ne ay jànkat la ñu mat ak Akasa Cheikh Ndiaye Akasa ñooñu ñëpp ak ñeneen ñi nga xam ne sax kenn mënu leen a lim ñooñu ñëpp ci màggal gi incha allah foofa la ñuy yëngoo waaw. sang bi jërëjëf yaakaar naa ni kàddu yi leer na kontaan nañu trop. màggal gi it na mu koy defee. waaw. mooy buñ nee suba la. day fanaan ne day yendoo maanaam day xëy jàng kaamil ba midi. waaw ñu yendoo màggal sëñ Tuubaa ba guddi ga jeex bu ñu xëyaatee defaat loolu. yendoo waatam màggal sëñ Tuubaa jàngkat yi jàng ba ci suba loolu lañ koy màggal. kon incha allahu rabbi mën nañoo jox sénégalais yépp rendez-vous bu soobee yàlla. ñu ngi jox ñëpp rendez-vous. waa ci màggalu sëñ Tuubaa fa la ñuy defee direct màggal gi kër Gambie incha allahu taala. waaw loolu moom dinañ ci kontaan lool mooy géwalu nabi. waaw Baye Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax Baye Mbaye maa ngi koy nuyu. waaw mi ngi nii maam xaaral ma jox la ko. jërëjëf professeur Sakho. Diop Gambien. koo xam ne ku doylu la bokkul ci géwél yi nga xam ne wala ñeneen ñii ngëf ngëf yi moom dafa doylu doon ku baax doon koo xam ne foo ko gis rek bu laajte Baye Mbaye lu muy dox mu ngay dox ca mbir yi Baye Diop Gambien. kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. di ko jox wàccuwaayam di ñaan digganteem ak Baye Diop Gambien ak ñi ñi ko yàlla boleel yëpp. yàlla bu ci seytaane dugg. amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf professeur Sakho nga xam ni moom mii dafa sës rëkk si Baye Diop Gambien te du ko yàqal dara di ko defaral
te moom mii borom kàddu la waaye am na cër si réew mi professeur Sakho. jërëjëf dafa mel ni li élément bi dagg na waaw mbokk yi yéen a ko déggandoo noonu. baax na foofu baax na yaakaar naa li nga doon wax tamit am na. waaw di profité si loolu. di nuyu sëriñ Abo Hamza. moom Cheikh Ablaat. sëñ Abo sëñ Amsaay baayam. sëriñ Amsa Cheikh Ablaat moom sëñ Touba moo ko jur. nekk biir kër Baye Diop Gambia mu jox ko fa néeg bu baax. dem na ba bu ñu togg dara ci kër gi sax dañuy laaj sëñ Abo. ni ko lañ la ñuy togg. kon Baye Diop nit ku baax la. di nuyu Nguy Bamba. tudd nañu ko léegi ku baax muy sama idole di sama mag di sama xarit ndax ku sant doomu aadama doo sant yàlla. lu ma am ci Baye Diop Gambie ginnaaw yàlla dama koy sant Nguy Bamba. ku yaatal la. di nuyu Assane Mbaye. moom it chaque jour boo ko gisee. si liggéeyu Baye Diop rek la jëm. waaye nag loolu lépp Baye Diop la. nit ñi boo leen tanee di leen dimbali dañu lay bëgg. wallaay dëgg la waaye dañu lay fonk. waaye dañu lay yërëm. moo tax Baye Diop ma ni ko mooy dàllim koor gi ku bañ ni koo ku bëgg ni koo. dëgg la. Baye Diop saraxwut day dimbalee te ndimbeelam day fekkante. ndeysaan nee na ma géwalu na bi wutum ab jal. ndaxte jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi Baye Diop Gambie dafa ragal àq ba. kër gi mu jënd marché bu bees. keroog bi mu ko jëndee ba ñu soppi tur wi jox ko. dafa woolu mbooleem. ña nekkoon ci kër ga borom kër gi toog. ak ki doon fay ku luyaas yi yépp toog. mu ni ko waxal kër gi maa ko moom. mu wax ko ni ko kër gi maa ko moom mu ni waaye mbooleem ku nekkoon ci kër gi. may naa la 6 mois weer yoo xam ne ngay nekk ci kër gi doo fay ndax ragal àq. te kuy dem dinaa yëkkati juróom benn fukki junni 300,000 jox la ko. idda idda kon ku mel ni moom musuma koo gis li ko sëriñ ak saa Samb wax ni ko. sëriñ Moustapha Saliou ku mu solal mbubu musuma koo gis. te ku dut ak saa Samb musu koo gis. te solalu ko mel ne mbubu ay mbubu la ko solal. man mi musuma koo gis xaalis marché bu bees. jigéen ñi si marché bi di daan seen doole. Baye Diop Gambie événement bu jot ñépp moo leen di daggal. ay bal lay maye bal. da leen di otesul. waa Safinatul Amaan noonu la leen defal jaaykatu ndox yi noonu la leen di defal. Baye Diop may na ba may njaago yi ma nekkal dañoo dem ni ko Baye Diop teraanga ji ak ceegun mu jox leen. moo tax ma ne ko Baye Diop marché bés bii ñu nekk boo taxoon ni ku ma musa may bul génn bu subaa bul xëy marché bi dana mel ni couvre-feu kenn du génn. wallaay dëgg la. xanaa gu dajul suuf waaye teraangaam dem na fu ne. wallaay dëgg la. ceeb bi dañ koy rang. couvre-feu de baax Baye Diop Gambie dem na ba marché bees. ku bëgg a jaral xam nga moom daa jaay si waaye ku bëgg a jaral place am ngay dikk. wallaay dëgg la. barke Cheikhul Khadim mu jënd ko. day jënd ba jënd lu mu soxlawut maye ko. mayewaat ko ndax yërëm doomu aadama yi. xam nga nañuy kañ jàmbaar yi ndax yëmbari góorgóorlu. wallaay dëgg la. ndax Baye Diop ëppaliwut marché bees. waaye bu ñu bindoon leetar. ni demal marché bees ka fa dàq maye nga jox ko. lettre ba day romb plage yëpp ñëw Baye Diop Gambie lañu ko jox. wallaay dëgg la. wallaay keneen du ñu mee tàllal loxo. te nekkul ci kaw tàll bi ca biir la ne. moo tax ma ne ko jigéen gaaraat taxut a bari gan ku wàcc xam nga fa nga jëm. wallaay dëgg la. fi ne léeg-léeg nit di géngoonteeg moom sax te xamut la muy jaay sax marchandise moom ak place Baye Diop Gambie la koy jënde ndax place bi yemul fee. wallaay dëgg la. da du bàkk du damu nag. waaw ku wax nit léppam mbaaxam ak alalam nag catu ko. waaye bari na ñuy jënd ay marchandise di ko jaay ci. ña ngay defaraat te fañ ko jëndee Baye Diop Gambie moo ko moom. daa mel ni ma ngay defaraat foofa sax jamono bi ba am na feneen fu ñu nekkaat ci wet gi ngir di fa mën di continuer seen liggéey jamono bi ña ngay defaraat place ba. foofu am na lu fa xew. waaw xam nga place bi dañu koy yeesal. waaw waaye yërmande ji mu am. dafa yegg ba si njaay mi moo tax keroog ma xool ko ba si yàgg ni ko. yow wàlli wuy jaay nga. ndax Baye Diop Gambie ñun téere yi xam nañ ci dara dañ fay jënd mètre 200. nga xam ne ensemble bépp. 1200 lay doon ñu pare dem jaay ko 15000. kon Baye Diop Gambie ku baax la ci société bi ndax mi ngi créer ay millionnaire. Baye Diop bi muy defar place bi dafa nekk ci chantier di ko wax client yi yëpp. fi na jamono yi ñoo ngi étage su Ndama Fall école 25. booy dem monument jàmbaar. école 25. waaye li ni Sëñ Tuubaa li muy def ci doomu aadama ba ñëpp topp ko bu ko defoon ci garab. ñu toog fa te duñ fa sañ a jug. waaw foofu jar naa leeral tamit pour nit ñi nga xam ne xamuñu woon fu mu nekk ñu ko fay fekk. palaasu Baye Diop Gambie ku fa bëgg a dikk. da ngay ñëw ba ci watiiru caaro yi. waaw. nga laajte école 25. école 25 waaw. en face étage su Ndama Fall. en face école. Ndama Fall Ndama Fall waaw kay. étage su Ndama Fall. école 25 en face étage su Ndama Fall. en face école Ndama Fall. wala étage boo école bi mooy école 25. ak waaye monument jàmbaar. waaw. ñépp ko xam te boo waxee loolu rek yegg fa yegg na si ni Baye Diop fa mu jaay fi ne jaaykat ya.
ñi nga xam ni ñoo bokk luñ jaay sax dañoo daw toppi ko lal ci wetam ndeysaan ngir defarug sëriñ bi la defaru sëñ bi moo tax sëñ bi ni ko yëf yi du ci place bi ci yow la ci yow la wallahi dëgg la wallaay tuuñut kenn saraxewut day dimbale bu demoon ba mbëllaxteen bu tagg fa place ñu fekk ko fa kon yaakaar naa ne ñaanub nitu yàlla mel noonu ndax sëriñ Moustapha daa ragal yàlla wilaayatu taqwa xeer mi wilaayati loolu sëriñ Bamba waxoon ni wilaayatu taqwa xeer mi wilaayati dëgg-dëgg jaamu yàlla muy ragal yàlla soo ragalee yàlla yàlla lépp ragal la waaye boo ñimee yàlla lépp ñime la mbokk yi yéena ko déggandoo kenn ku baax rek la koo xam ni moo tax tey ñu ubbi ligne bi ñi bëgg a dugg ñëpp mënuñoo dugg wallaay lu mu mës a soxla taxaw nga ci ndox la waaye loo mës a soxla taxaw nga ci moo tax mu daal di jël lépp jox la kon nag rendez-vous bi fan la màggalu Touba kër Baye Diop Gambien fa la ñuy defee direct koo soxla ci jàngkat pour mën ci doon ci réew mi dana fatali insha allahu taala kon Serigne Khadim jërëjëf ñoo ngi ñaanalaat bu baax réew mi di ñaan yàlla def fi jàmm di ñaanal murid yëpp yàlla sama borom bi def ci seeni poos dara yàlla na leen yàlla may gudd fan gu ànd ak wér yàlla defal leen jàmm defal leen xéewal ci barkeb Seexul Xadim ah dafa mel ni am dafa nekk ci ligne bi màggal gi programme màggal gi dama ci bëgg ñu koy wax Cheikh Anta jàngkatam doomam Cheikh Anta nag jàngkatam la doomam la Cheikh Anta ñu ngi lay nuyu mbaa yaa ngi ci jàmm naka xéewal yi mbaa yaa ngi am jàmm allo waaw dëgg la micro bi dafa am problème kii ko foofu kiñ fi ñëwal muy suñu baay bu baax muy Baye Diop Gambien moom suñu Moussa Saliou moom Serigne Saliou dëgg la de nga xam ne yëngoom ak galam mooy bëgg Serigne Touba nga xam ne yëngoom ak galam fi ne yëpp lépp màggal gi la nga xam ne ni ko sëñ Moussa Saliou def ku ne xam ne àdduna ko yëg ndeysaan bu jël léppam jox ko Serigne Saliou sëñ ma xaalis yow xam nga mu baax sama lépp man Serigne Saliou la maam Cheikh Anta waaye Baye Diop Gambien mi nga xam ne moo tax Baye Mbaye moom mu dagg yiteem ñëw fa kooku day dimbale wàllu la waxal ne wuy dimbali la wallahi nga xam ne cëram bii mu am Serigne Saliou nekkul sens mérite la da koo liggéey ba am ko dëgg la de nga xam ne fii fi ñu nekk muy marché bu bees ma baaru Serigne Saliou ku fi nekk doon jànkatu alxuraan ak jànkatu xasaayid ñëpp lay dimbali dara nga am yatu gumbala buy dóor du xool fa muy dal du xool fa muy dal ndax Baye Mbaye yow xam naa léppam Serigne Saliou la muy jàmbaar joo xam ni Serigne Saliou ko dimbal def ko ni mu ko def ci fay bi mbokk kuy jànkatu alxuraan ak jànkatu xasaayid marché bu bees place am rek mooy place bu ñuy jàngee alxuraan ak xasaayid nga xam ne faqiir yi moo ci mën jànkatu alxuraan yi moo ci mën di dimbalee ordonnance yi lépp mu jox ko Serigne Touba di dimbale rek di taxawul nit ñi guddi ak bëccëg
nga xam ne bu màggal jotee mu dàq nag yi bu gàmmu jotee mu dàq nag yi bu tabaski jotee mu dàq xar yi dàq lépp dimbale ko néew gi doole rek fi mu ne nii nag dëngoom ak dalam lépp màggal la nga xam ne bu màggal jotee du bëgg dara du bëgg lenn lu dul maam muru Sëriñ Tuubaa yi bëgg rek doy la woon na ko lool jox ko wàcc waaye wu doy ba def ko nii mu ko def nii def ko ñëkkul ko rek waaye nag cër bi mu fa am kenn amu ko muy jàmbaar joo xam ne nii liggéey bi moom àdduna ko gis fi ndax léppam da ko jox Serigne Saliou muy jàmbaar lool moo tax ma ne woon naa dugg siyaare maa bëggoon dugg sax yëkkati xasaayit mais ma xaale am nu mu waxee ak man moo tax kon bàyyi mbay ñu ngay ñaanal di ñaan suñu bàyyi jóg Gambie suñu borom yokk ko te wéral ko doole ko jërëjëf la ni demee daam beneen vidéo buy dugg wala jàmbaar jeex na ko ak mboolem ñi nekk ci ginnaawam di liggéey ànd ak moom liggéey bi mooy sëñ Saaxo ak ñoom bi Bamba ñëpp ak Baye Mbaye yow moom tamit nit ku baax nga jërëjëf yoolu Seydina Muhammad sa yëngoog sa dal lépp di Serigne Touba jërëjëf yàlla na sa jàmm yàgg jërëjëf maam Cheikh Anta moo nekkoon ci ligne bi moom tamit bëggoon a dugg maa ngi jéggaloo micro bi moo amoon problème defaraat nañ ko waaye nag ñu ngi ci jeexatalu émission bi Serigne Khadim moo doon tàggoo léegi waaye Serigne Khadim ñu ngi jëm ci màggalu Touba waaw dëtmal safar laata ngay tàggoo am na loo ciy boros tuuti di doog a tàgguwaale rek moom incha allah waaw safar gi de li ma ci tàggoo rek di nuyuwaat réew mi bu baax di siyaar waa Géejawaay gépp nag di ñaanal jàmbaar yi fi nekk yépp yàlla defal leen jàmm ak xéewal di ñaanal Baye Diop Gambien liñ ko fi waxal lépp yàlla na doon tawféex liñ ko fi waxal lépp yàlla na doon loo xam ne na ko jig ci barkeb Serigne Touba kon bu ko defee rek ñu nekk ci wàccaayu safar yi di ko ànd ak waa réew mi buñ ne safar nag sunu xel dafay dem ci jàmbaar ju mag a mag a mag a mag fii ci port autonome de Dakar Moldis ñu koy wax Mouhamadou Lamine Diassé moom Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall Mouhamadou Lamine Baye Fall la di wàcc le 2 août bii nu jëm muy samedi bii di ñëw bu delsee foofu ci port Moldis ci port ba port Moldis lay defee safaram ànd kook waa port bépp ak marié yëpp ànd kook mbooleem daayira yi Serigne Touba yi fa nekk at mu jot mu di ko def ba mu ko dalee def ak léegi nangami at la Mamadou Lamine nag jàmbaar la joo xam ne diiran weeru koor gi mooy joxe ndogu foofu ca port nekk Baye Fall boo xam ne Cheikh Ibra Fall rek lay daj nekk Baye Fall boo xam ne mbooleem port ba ñu fay dund Sëñ Touba maasa nañ xam ne Sëñ Touba rek ko ñor mi ngi waajal le 2 août foofu ca Moldis port di ko ànd ak jigéenam ya soxna Ayda Njoom ak mbooleem soxna ya di ko ànd ak Baye Fall ya ak murit yeeg ñëpp ak Yaay Fall ci barkeb Sëñ Touba noonu itam la ñuy demee ba fii ci Yoff muy aéroport Yoff am fa benn fondation boo xam ne ñoom ñooy nekkal Serigne Saliou fondation boobu nag le 3 août la ñuy waajal ñoom it seenu safar foofu ca aéroport bu Yoff di ko ànd ak jëwrin Masare ak mbooleem kilifa yi ko ànd ñu ngi koy waajal insha allah rabbi man Sëñ Xaadim Wakkaana maa koy waxtaan maa ngi koy ànd ak mbokki taalibe yépp ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye noonu yi laay siyaaree sama baay bu baax ñu di ko wax Alaaji Askiya Touré moom Serigne Saliou jàmbaari l'islam ku baax di sama xarit lépp lu may def mu jiitu ca ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal tawféex màggal gi nu jëm ma ngi koy waaj fële ci ndindi na ko daan waajee ndindi Sëñ Fallu waaw ndindi Sëñ Fallu moom rek laa gis ci koo xam ne lu mat juróom fukki xar lay togg ndékki nga xam ne añ bokku ca reer bokku ca mu nekk jàmbaar ju mag di ko defal Serigne Touba kon dafa lay nekkee bu di siyaare ajaratu Ngoy Fall moom it di jàmbaar joo xam ne Serigne Touba rek ko ñor di jàmbaar yi Serigne Abdoulaat ñoo ngi koy siyaare bu baax may beralaat beneen nuyoo Alaaji Daawda Seck moom Serigne Saliou buñ jubee safar yi jub màggal gi xel yi dafay daj ci jàmbaar yi rawatina waa kër Serigne Saliou dëgg la waaye ñun ñi aju ci Serigne Saliou aju ci Serigne Cheikh nag dañoo am jàmbaar joo xam ne mat naa wane mat naa wax muy Alaaji Daawda Seck Alaaji Daawda Seck Serigne Touba ko ñor Serigne Saliou rek ko ñor jàmbaar yi Xelkom jàmbaar yi ngóob mi ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla defal ko wér defal ko jàmm defal ko sutura defal ko xéewal ci barkeb Sëñ Touba kon daal sunu xol sedd na ci émission bi alhamdulilah niñ ko doon baaxoo ànd ak géwalu nabi di ko ànd ak itam yow it sopp nabi émission bi daal daa nabiyee tey waaye ñu doon ko defal sunu baay bu baax muy Alaaji Baye Diop Gambien nee naa sant wi rek ma ci xaw a jaaxal waaye jàmbaar la liñ ko waxal lépp nag gisaguma ko sant Diop fu ko def kon Baye Diop daal xam naa ne daal yàlla na ko yàlla defal jàmm may siyaare sëñ Modou Kéemaan Diop sëtub sëñ Masamba Jëri Diop Ndaama di borom xalima di borom xam-xam
di saahibul asrar di ko yàlla baaxal di jàmbaar Serigne Modou Kéemaan di sama xarit di ko tedd cant gi may defal Serigne Saliou at mu jot moo may joxu nag waaye jëwalu nabi maa ngi lay yóbbante ci Baye Diop Gambien yóbbante nga ma si jàmbaar de ñun donga yi nga xam ne ñooy faral di fóotum ngaabu mi ren danoo fóot ajjuma ji weesu ba noppi Serigne Cheikh jox ñu ndigal ci Serigne Sall am di ngir ñu peinture daara ji si woy peinture ya ak yeesalaat daara ja ñu ngi ciy tàllal loxo Baye Diop Gambien Baye Diop dina ñëw ku ko woo mu wuyu la ku ko woo Serigne bi mu wuyu la incha allah jërëjëf Khadim waaw macha allah kaddu yi am na solo jërëjëf ñi nga woo ñëpp ay ñu baax lañu wax nga dëgg màggal gi bu terootee nañuy bàkk jàmbaar yi waaye nañuy woo jàmbaar yi tudd nga fi léegi alaaji askiyaay mu baax moomu waaw ndax ak soxna Ngoy Fall moomu waaw nga xam ne seenu mbaax ci réew mi kenn na table wu ko loolu moo am ñoo ngi leen di ñaanal ay jàmbaari Serigne Touba lañu ndeysaan jàmbaari Serigne Saliou lañu Ngoy mu baax moomu yaakaar ku dul Cheikh Abdoulaye Mbacké dëgg noonu la demee kon nag ñoo ngi koy ñaanal màggal gii li mu ci yéene lépp ñu daal di koy def man miinante wuñu waaw waaye dégg naa lu baaxam te gis naa lu baaxam li muy def danga ko miin de yal na yàlla fay ko incha allah kon géwlu na bi lan ngay tàggoo bu dul tàggoo waa li ñuy tàggatoo rek mooy ñëwaat ci màggal gi ndax lu ñu am si bis boobu lañu ko am te Baye Diop Gambien màggal gi rekk a ko ñor màggal gi lay waxtaani waaye màggal gi si lay yëngu guddeeg bëccëg nga xam ni bu dàqee nag yi mu jëm kër si Moustapha mu Serigne Saliou ba pare day dàqaat nag yi nag ñu jëmaat këram këram nag ku fa bëgg a ñëw boo ñëwee ba Madiyaana tali bi jëm saam ngay jël fi tali bi tourné rek jëm saam yow da ngay jàdd droite jumaa yi mbaaxaan jumaa yi mbaaxaan foofu nañ fa takk ay drapeau mandarga yuy wane ni fii mooy kër Gambien mu Serigne Moustapha mu Serigne Saliou ndax moom këram day ku fa dem di nga dund màggal gi mbooleem ni ko sëriñ bi bëggee ndax sëñ Touba daf ni woon kaay leen sant le ma yàlla sama borom moo tax Baye Diop Gambien suuru màggal ak bu ne suba la màggal moom commencé naa màggal sax ndax ñoom ak saa Samb keroog ak sëriñ Alaaji Moustapha Mbaye bi ñëw ci kër gi dañuy weer wi la ñuy teeru moom bu duggee safar gi rek xar ya sa kër ga sax dañuy xam ni màggal gi jub si na mais léegi programme dem ci màggal gi ak kër Gambien ak dem bi naka lay demee programme bi bu ne suba la lay commencé Alaaji Cheikh Diop Mbaye jàmbamba jàngkat bu mag bi si réew mi yiw bari personnalité lool sama ndijaay sama xarit dina fa jàng tàkkusaan ba timis waaye bu ñaanee du ñu yam ci loolu ndax sëriñ Xaadim Gueye jàngkat bu mag bi ki sëriñ Mbàkke Soxna Lo woon mu daa jàng ci ki paaru sëriñ Mbàkke Soxna Lo kooku nag mooy jàngal Baye Diop Gambien bu sëriñ Cheikh Diop Mbaye wàccee jàng ba guddi gi sori te yamul foofu ndax bu ñu xëyee si suuru màggal bi ku ni màggal ni bernde bernde yi du fa jeex gars yi sant Wàdd ak sant Sàmb nañu ñëw kër Baye Diop Gambien wàcce ay kaamil suba gi bu ñu wàccee kaamil yi ba pare def xiwlu bu ñu jógee si xiwal gi commencé njàng mi ndax sëriñ maam Cheikh Anta Dia mii nga xam ni doom la ci Baye Diop Gambien waaye jàng katam la dina fa jàng ak sëriñ Mandak Gàkku moom it di ko mën a jàng ku réew mépp xam di jàmbar lool moom it dina fa jàng waaye sëriñ Xaadim Kebe moom it dina fa jàng suuru màggal gi ak sëriñ Akassa Samb sëriñ Moustapha Mbaye nag moom fa lay dal sëriñ Alaaji Moustapha Mbaye Nabiyee fa lay dal te dina fa jàng ak mbooleem jànkat yi réew mi yëpp dina ñëw kër Baye Diop Gambien waaye di nuy soxnaam su baax si première dame soxna mi kolle jigéen ju man góor ndax jàmbaar rekk lay àndal dëgg la moo tax suñu borom boole koog ñaari jàmbaar yi moog rakkam ju baax ji soxna nabu nga xam ni ku yokkul yaa wàññi dëgg la waaye soxna mi dañoo yokku lépp doon ay Baye Fall takk seen laxasaay ànd ak Baye Diop Gambien di ko liggéey la Serigne Touba boo dikkee si kër gi
xam nga góor mën naa commencé mbaax ci kër gi waaye bu fa saxee jigéen ju baax ko fay saxal. wallaay dëgg la. ñoom ñooy suñu yaay ci kër gi. bu ñu ñëwee ñooy recevoir gan ñi. toppatoo gan ñi. boole koog di yëkkati seen addiya di ko joxe ngir Serigne Touba. ñoom soxna yu baax yooyu. ñoom soxna yu baax yi. ndeysaan. jàmbaar rek lay àndal. waaye du nuyu jàmbaar ci man. Serigne Mbacke Madina. moom Serigne Modou Roqeya. moom Serigne Modou Mamoun Mbacke moom maam Cheikh Anta. Serigne Mbacke Madina mi ci pencum boppam. nga xam ni. fee mu nekk ci Daaru Salaam. ci sanc yi. dafa bënn teen boo xam ni. pompe koy doxal. saa yu ndox manqué. ñëpp dañuy daw dem ci moom mu leen di jox ndox. te doo fay dara. te bënnaan na forage. biir kër sëriñ Modou Rokhaya nga xam ci waajurum bu baaxu fa la nekkoon di maam jaxat si la di ñaan yàlla saa borom yokku leeram. sëriñ Mbàkke Madina keroog bi ma joxar bee ni ma géwalu na bi dina baax ba léegi mbay lépp a ngi baax. sëriñ Mbàkke Madina yàlla na saa borom guddal sa fan. wéral say cër. Baay Jóob Gàmbee nag dañ koo bari lewul moo tax ñu fonk ko. marché bees. amuñu Baay Jóob Gàmbee benn ñaari yoon. amuñu ko ñetti yoon amuñu ko ñeenti yoon. benn kott lañu ko am. moo tax ma ne ko Baay Jóob Gàmbee réew mii ñu nekk daa bari bukke waaye gaynde gaa ngi. waaye gaynde la goo xam si du fàdd lu dul jittee ki soxlaa ki jaaxle. moom xaaru ba ñu dee mu ñu jëndal nagu dëj. barki démb bi may ngénte ñu ni ginnaaw suba la ngénte la nag wa réer. xam nga ni su ma amul waaw xam nga loolu doy na jaaxle. waaye su ma amul woon ku mel ni Baay Jóob Gàmbee. saay réem. waaye moom waayam du ñee waaye keneen. dëgg la. lii ñuy sol moo ñu koy jox géwal bu la gën a riche de la gën giir. ku ma gis ni ma géwalu na bi boole ma sa ak waa ji sa waa ji te musuma woo kenn ni ko boole ma ak sa waa ji moo tax ma ni ko àddina groupe la ku nekk ak kala saf te Baay Jóob Gàmbee yaanu saf yàlla na sa borom dolli sa xiiwal dolli say teraanga te bàyyi koog yow yàlla boo ñee si nawle si daraja yonent yàlla Muhammad amiin waaw damay nuyu nag sama ñaari soxna yi di nuyu sama yaay ju baax ja sa Tuubaa soxna Caama Ñang di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi ba mbooleem yéene ji nga xam ci am nañ ko ci moom amoon ko suñu waajur wu baax wa Baay Bàcc ba yàlla na ko saa borom yërëm xaare ko àjjana ñu yeggale ko suñu waajur wu jigéen woowu di nuyu nag sama mag ju baax jëfane sëriñ Ali Mbay ak sëriñ Mor Mbay ak mbooleem njaboot ga sa kër ga sama soxna su baax ci soxna ki ne seen première dame mi nga xam ne ci jigadiwu ma xeebalu ma dara yaayu Baay Bàcc maa ngi koy nuyu moom it di nuyu soxna maam Jaara rakam ju baax ji si ñàgg yaay ki ne mu ndaw nga xam sama aawa laa ko tudde maa ngi leen di nuyu sama baay Basiiru Mbay mi nga xam ni këram laa nekk fii si marché bés muy sama baay mate ko sëkk nag ak sama tante jafa nekk soxna Ndey Fall ak soxna Borso ak Njaat ak Moustapha ak mbooleem waa kër ga bàyyiwul leen waaye ña ma bàyyi place ba nag faaw xam nga tàggub géwél faaw mu gudd dëgg la ña ma bàyyi place ba mëma di sama emprunté di jàmbaar moom xam naa damay sàkku mboolem ñëpp rek ñaanal ko mu bàyyi biddanti gi ndeysaan ak mboolem waa place ba sëriñ Mudu Sekk ak mboolem rakkam yam fa nekkal bàyyiwuñu kenn soxnaa mi Géey mi nga xam ni moo ñu jox place te xataluñu moom it ñoo ngi koy ñaanal suñ borom guddal fanam nuyu nañu ñëpp bàyyiwuñu kenn macha allah jërëjëf géwalu nabi kàddu gaa ngi noonu wóore ba dem na këng waxi mag dem na ndey tàlli bàgg war na mbaam mbokk yi yéene ko déggandoo Baay Jóob Gambien waaye Baay Jóob Baay Cheikh Jóob Gambien laay wax ndax nag jàmbaar ju toll ni Sëriñ Mustafa ku mu solal mbubb ak tubay ñaari yoon ak jiital ñaari yoon jël kaala tegal la ci jox lay dàll kooku seexal na la kon nag seex baa ngi noonu man moom bis ngi tey seex bi laa lay woowee marché bu bees gërëm nañu la réew mi gërëm nañu la koo bokkal gërëm nañu la ci sa askan nga tàmbalee doog a dem dimbali keneen dëgg la de sa askan yépp gërëm nañu la am ngay ñaan way jur loolu yàgg na du sàmba la du ndax sàmba yóbbu nga sa way jur màkka du sàmba taxawaal kon nag yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla sàmm la émission entière ñu def ko ci yow yaa ko man waaye nag yaa GTV 72 doo leen tey dem ngeen teraanga nga xam te teraanga rek ngay def ma xaali kan sa xarit la di sa wëllëre ni mu fonkee bis bi moo ma jaaxal ndax nee na oto lay jël duy ci matériel ba mu fees ànd ak équipe bi yëpp ndax nag jamono bi génne na ay millions def ko ci ay matériel lépp rek
ngir waajal màggal gi waaye nag kër Baye Diop Gambien def fa plateau boo xamante ni bi ku fa ñëw di nga xam ne bii plateau moom amul benn kër loolu nag sa tabe moo ko waral sa mbaax moo ko waral sa bëgg Serigne Touba moo ko waral te yéen ñaar ngeen bokk Serigne Touba bokk Serigne Salim kon nag maa ngi tàggoo bu dul tàggoo xam naa ni sopp na bi di nuyu xaadim oto lu mu xat-xat kat nuyul ma sama yaay xañ na sa te su ma toogee fii ba génn te nuyu ma borom kër gi ma xaali kan waaw damay lekk riba nag dëgg la sëñ ma xaali di ku baax ndeysaan di jullit di murit di ko mën a yaatal lu baax dëgg la noonu la mel barke Cheikhul Khadim di nit ku am personnalité moom alal pëkku ko waaye fu mu gis lu baax dina ko wone ndax teraangaakum foo tayam weeree njariñam dëgg la dangaa baax rek moo tax nga sànni ci kàddu yooyu waaye di nuyu ñi ci régie bi yépp di nuyu directeur ak képp ko ak soxnaam ak mboolem koo xamante ni bi rek yaa ngi doon seetaan GTV 112 noonu la ñu nuyu Mariama Soxna fële ca Tivaouane Pël waaye di nuyu ki nga xamante ni bi mooy Zeynabu nag di kenn di ko baax di ko tedd di ko bëgg lu baax waaye di nuyu Seydina Ousmane caatam ma muy ku baax ku bari teraanga di commerçant bu mag koo xamante ni bi liggéey moo ko gën a lépp lu mën a am Zeynabu ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la wax yéene bi nga am ci ñun yal na ko yàlla yeggale mbokk bi noonu la ñuy tàggoo bu dul tàggoo ci beneen numéro insha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi fenn loxo set ci sàcc luuma gi ñu leen di dalee njiit yu jege people bi di jiite ngir people bi te xam ne amuñu alal ju gën rëy kàttanu people bi mais c'est dommage xoolal Sénégal ay politiciens paria li ñu sàkketoo ci yalwaan bi si luy se tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen